ديم ناخ مانا ناكالي الرحمن الرحيم موي تروسيم مالك يوم الدين موي كاتريم فيتيس لي تي ديس ناك واخ سو سوخلا لا اياك نعبد ديبارنا ماغي نيو واياك نستعين دمان ياغي مدلي ان صراط المستقيم موي كوت دو لا روت صراط الذين انعمت عليهم بو نين ديمي في تي كارفور تراسمان يويو موي صراط الذين انعمت عليهم بو توبيه كوت بي دوروم مستاندار مودي تكو كليا ييتام دو دوبلي 3ييم بوزيسيون دي خلوق نيوم باني دي لامل خير المغضوب عليهم دو خلوق كليا يي دو خلوق ساندارمي ولا الضالين دو ديوي اوتو بي كيب موتاخ ليبان تي القران شيخ تيجان سيني موتاخ القران نيونكوي سوغو فيري القران نغي سوغو دوف فان دين رسول الله في لنا حل المساكل دنياها واخراها كان النجايب تسري بسرعتها سير الصواريخ أدناها وأقصاها آسي ببكرتها آسي بعرفتها آسي بأمرتها آسي بوسطاها آسي بسلمتها استسكنون لها أكرم بسلمتها أكرم بسكناها قال المدكوين الشيخ تيجان ديكو مرد سيد منصور اللي توك بين أستاذ يكبر من الشيخ تيجان قبالما mi sawoy wi dafa bari ay ha ha toro lo waxna ha ha ngay way asam beuna maghrib al arabi sa ha ha yoy kontoruma la way way wi lutax mu bari ay ha ha ak foko tek cheikh tidiane siniko da nga beugan ma leral ko muniko waw sama koy talel micro ba tek seigne mansour ngi tokat bay xolal seigne mansour ngi raay bop waayen cheikh tidiane mu ngay raay bop waayen mu ngay raale kawar cheikh tidiane ci xam nga dama sop dama ko lañ ko waw kawar luy ciosanam ak lu ko nit di doye muni adama bi mu wacce te managul am khalaatu rabbe te nga deg lafa te minul wa peuru jant bi yalla sekkal bop ba muy kawar man cheikh tidiane muni lolo tax wala futal ko mantik ba bamu nurol lu nek lamuy liggey lañ koy waral tudde waye ne wolof djumul ci ni mu tudde kawar noppangi fi bakkanangi ni bañangi fi beutangi bopangi ni mu bayyi ba ñepp pare mom mu dik nongu ca kaw ñu ni ka war waye cheikh tidiane ngi ray man so ra ngi ray bop cheikh tidiane na waw da ngay laaj sa wadi fu mu tek ha haay fu yalla tek wasam si wadu ha ha wal qamari isa talaha wan nahari isa jallaha wal layli isa yasaha wasamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha serigne mansour ngay ray bop wayam na fa alhamaha fu joraha wa taqwaha قدف لها من زكاها وقرقابا من دساها كسب السمر بطاخواها اسم باس أسقاها فقال له رسول الله ناقة الله وسقياها من دفورنا نبوف بسيخ تجان برنا جو سين منصورنا فكذبوه فاقروها فدمدم عليهم ربهم بسنبيم فسواها فلا يخاف عقباها شيخ تجان سواجي مومتم دويناها dara jange gayu dara jange gayu munduri bindal kufanyam dara jange gayu fanyam munduri bindal kufanyam dara jange gayu fanyam munduri bindal kufanyam dara jange gayu fanyam munduri bindal kufanyam gumbay sitim dinawaw dam ju bax sigal nako surmi moy digalam surmi moy digalam surmi
mayul ndigalam dara jang ken du nitam loko laaj du dajal matala leri mbay cité kiwuko loko laaj dajul matala leri mbay cité kiwuko loko laaj dajul matala leri mbay cité kiwuko gem na raw du ba ci rakam gem na raw du ba ci rakam gem na raw du ba ci rakam fonk dara jang def jomam ci bañ ko ko jam def jomam ci bañ ko ko sora def jomam ci bañ ko ko jam def jomam ci bañ ko ko jam def jomam ci bañ ko ko jam mo taxit wiab yef na ko gën na raw du ba ci rakam fonk dara jang def jomam ci bañ ko ko jam mo taxit wiab yef na ko cheikh mansour siya matawai cheikh mansour siya matawai cheikh mansour ci tabenga lim sen benel mare Mustafa Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Kuna nyanga am Cheder Kar Sanjabo Dofal Mom la am Tawakana Jamil Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Jamil Cherem Dafaler Kuna nyanga am Cheder Sanjabo Dofal mom la am ta nako way andan do neex na fa bay bay assis neex na fa bay aji abdu neex na fa bay aji abdu neex na fa bay wo fi domam neex na fa bay aji abdu neex na fa bay wo fi domam neex na fa bay aji abdu neex na fa bay wo fi domam neex na fa bay aji abdu neex na fa bay wo fi domam neex na fa bay yalna yalla xolenu bay yalna yalla xolenu bay yalna yalla xolenu may yalna yalla xolenu may sunu ngam nu yobbu ko bismillah ma fen fi way ma ci felu jam fi way way sangam te way wat jay mo taxit ñeel nako señ muniru may ki ci way señ muniru may ki ci way señ muniru may ki ci way cheikh tidiane ci sangu mi xey dal ci tol yalla di bay ab ciirem dundal nako jaajeufal maktum jaajeufal maktum jaajeufal maktum ndax te mo ñakal mbay si xol ko ci duko jël gara tapal ko gor gi bayiko gor gi bayiko dal di wolu cheikh ne ko tay say gara ma dolli ko tambu bam solo ko nan ko lolu moy li tamam nan ko lolu moy li tamam def ci man ci ñay di gëlem wacc na tay dama sama defalon dox na lako bayi leen rew mi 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 bayi leen man mu tok di xol fam ngeureum le kon ma tatul muy xolo rew mi ap kelal loxom bu tete ap kelal loxom bu tete ap kelal loxom bu tete def ba mag ñu xey ñu ko tay ya nu doy ba samp ko ay xul du tax ñu semp ko yalla yonen jappuro do yalla yonen jappuro do yalla yonen jappuro do mawdo malik ñoko gëlem seydi mbay ci ñay di gëlem bay assis ci ñay di gëlem seydi mbay ci ñay di gëlem bay assis ci ñay di gëlem seydi mbay ci ñay di gëlem gëlo bi bay assis ci ñay di gëlem seydi mbay gëlo bi seydu nur ci ñay di gëlem seydi mbay gëlo bi seydu nur ci ñay di gëlem seydi mbay gëlo bi muntaga tal seydi mbay gëlo bi muntaga tal seydi mbay cheikh ne bay ma gey ngare seydi mbay cheikh ne bay ma gey ngare seydi mbay cheikh ne bay jamil soura me bay jamil soura me bay jamil soura me gëlo bi mang ñu yu ñu fonku na te mang ñu yu ñu fonku na te ndaw lu xey di def la ko war ma gërem ko ciet ko ciet ku ko xep xamoo la la war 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 te nga dow te topi ko yalla jom ji rek la xol mang mu ndaw taxaw ci sa tol ak yu neew du tax nga ni bombe tay taxal
salatu koy tolu mbay sibi tolu mbay sibi tolu mbay sibi tolu rew mi la moy gajjak diru dal na tam ya dal ku fa jew yalla mom geureum nako cheikh tidiane ci yaay ci fi xey dal ci tolu yalla di bay bayyi wo sawal mu boy yow sawar gi len nako depp negi kenn du ko min jeejaway ci ñepp ko am depp negi kenn du ko min jeejaway ci ñepp ko am depp negi kenn du ko min iba marja ñepp ko am depp negi kenn du ko min iba marja ñepp ko am depp negi kenn du ko min iba marja ñepp ko am seydi mbay nawal na sa jom ndigalam yallo gorji dawul jaxle ci mir gorji dawul jaxle ci mir bay assist du jaxle ci mir sorame du jaxle ci mir jamil du jaxle ci mir ñi fi tok du jaxle ci mir loolu yaay taxaw ci lu wer nan ko bay teudal li ma wax may taxaw li jënd ko liñ ci xex mané ko kolim liñ ci xex mané ko rew mi liñ ci xex mané ko kolim cheikh tidiane afé fu la ñom cheikh tidiane afé fu la ñom sawiyé bé ci ñalla la jom ya ko xex ba sam ko ko mbolém rew mi fofu taxaw mbolém rew mi fofu taxaw def nga fay école ak ndaw ñuy taxaw di jang sa morom gi rew ko ku ko xex defal ni ko xex Kukuhep, lan ci jaar baba keur ci li mu teural lan ci jaar te bañ ni fetal yalla yalla doli sagal adaram te wetaliko nan di ñaanal wa adaram yalla dot rew mi nan jubbo cheikh nenañ jubbo rew mi nan jubbo cheikh nenañ jubbo rew mi nan jubbo cheikh nenañ jubbo di jaar nan jubbo murito nan jubbo qadir nan jubbo layen nan jubbo katolen nan jubbo nguur gi nan jubbo Qadir nan jubo layen nan jubo katolien nan jubo nguur gi nan jubo partie nan jubo senegal nan jubo wolofo nan jubo serer nan jubo bolo nan jubo tukulo nan jubo walo nan jubo fouta nan jubo ndambur nan jubo kadior nan jubo bawol nan jubo wasin nan jubo salum nan jubo kabier nan jubo lebuloy nan jubo cheikh ne nan jubo Senegal nan jubo Cheikh ne Abdul Khulo Cheikh ne Abdul Khulo Senegal nan jubo Cheikh ne nan jubo Senegal nan jubo Cheikh ne nan jubo Senegal nan jubo Cheikh ne nan jubo Cheikh ne nan jubo Senegal nan jubo Cheikh ne nan jubo Parti nan jubo Tidiane nan jubo Mourito nan jubo Qadir nan jubo Laye nan jubo Katolin nan jubo Nguur gi nan jubo Cheikh ne nan jubo ngalaway bu xulo rew mi bu njubbo ngalaway nan njubbo cheikh ne nan njubbo rew mi bu xulo xaju fi bu xulo xaju fi bu xulo xaju fi bu xulo xaju fi rew mi bu nu xex xaju fi rew mi bu nu xex xaju fi cheikh ne bu nu xex xaju fi cheikh ne nu nu len do fi ne cheikh ne nu nu Lofine,